asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com ki ngeen jàkkaarloo nag mooy ki ngeen doon laajte Jamaïcain borom analyse yu doy waar yi déggoon ngeen ko ci li mu waxoon Boy Niang ak Sa Thiès Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 loolu yëpp tegoon nañ ci suñu bët nag beneen combat bu mag moo war a am samedi 28 juillet diggante Bombardier la ak Eumeu Sène tey ñu ñëwaat pour laaj ko ci xalaatam ba pare laaj ko ci journée bi nga xamante ni tëggoon na ko léegi nag jam promoteur la léegi day tëgg làmb jam maa ngi lay nuyu. Lamine maa ngi lay fay di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu santee yàlla julli Seydina Mohamed dañuy sant suñuy ñaari waajur di sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass waaw di nuyu ñi ñuy suivre ci luttetv.com yëpp rawatina ñi nekk ci diaspora bi nga xam ne tey ñoom Lutte TV lañ am chaque jour ñu ngi ci Lutte TV guddeeg bëccëg di ñu suivre di ñu laajte xam nga ñu suñu soppe yoo xam ne nii fu ñu jaar nuyu leen sant leen. di ziar ñëpp di nuyu waa réew mi tamit. xam nga di nuyu waa Sénégal yëpp xam ne comme li nga wax rek ñun bu ñu demee ba am fit dugg ci làmb rek ñoom la ñoo ñuy ñaanal xam nga di ñu may fit di ñu gunge ba njëgg fi ñu yegg kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di nuyu ñi nga xam dañ ñuy jàppale tamit. waaw maa ngi lay fay nag bu baax a baax yow di la ziar. waaw damaa bëgg rek nga résumé ma journée bi nga xamante ne moom nga tëggoon lan nga ci jëlee daal bilan nga defal ma bilan ci tënk. waaw Lamine journée bu ñu jógee moom mënuñ la ci wax lu lañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax dañ ci sant yàlla ci ñetti anam bi ñuy njëkkee mooy en tant que ndaw ñëw créer événementiel muy combat boo xam ne tey Gora Sock ak Baye Mandione yaakaar naa bi ma ko tëggee yow bokk nga si ñu mën a loo xam ne jam da ngay soog waaye affaire bi mënoo ko yeggali mënoo ko tëgg kon bu yàlla defee bañ tëgg ko réussir ko rek dañuy sant yàlla d'abord ci combat boobu noonu ñu ne déet ne waaye nga teg si Dame Sène Ziza bu doon Dakar fii mën nga ko def combat bu nekk grand combat wuli parisien mu nekk lamb joo xam ne biñ ci jógee ba tey bës baa ngi dox gannaaw bi loolu amee gis nga wuli sortie bi mu def xam nga mu nekk combat boo xam ne avant pendant après yëpp événement la ba tey gaa yaa ngi ciy débat kon dañuy sant yàlla bu baax a baax si journée boobu. mais génn nga ci gis nga sa bopp ci combat boobu. non mënu ma si ñàkk gis sama bopp gis naa sama bopp si ñetti anam en tant que ndaw ma ñëw dugg ci làmb créer événement tëgg ko ci jàmm mu yegg ci jàmm ñu bëree ko nga bëree ba pare xëy yeewu tëdd bët set kenn woowu la di la fayeeku bor loolu ku ko def rek sant da nga war a sant yàlla loolu réussir gënul passé loolu. combat bu toll noonu nga tëgg ko tëggee ko ci raison bëree ñu bëree ko samedi dimanche kenn xëyul la laaj la bor benn mbër yóbbu la ci journal ku def loolu santal yàlla kon en tant que ndaw ñun bu ñu defee loolu génn nañ ci 100%. lu ma la présenté woon rek mbokk yi suivre luttetv.com yëpp ñoo leen laaj nan dem leen jëli Jamaïcain mu wax ñu ci combat Bombardier ak Eumeu Sène noo gisee combat boobu. waaw ñoom dañoo baax rek combat boobu dinañ ci ñëw balaa ñu see ñëw nag sunu journée bi ñu jógee xam nga dañ ciy wax leeral ci ndax boo gisee ñëw ci làmb tamit bëgguñu benn ndaw comprendre nga di décourager wala nga ne jam dugg na ci làmb ji bi mu ko tëggee nii xam nga tax ngay bañ a ñëw ci làmb ñëw leen làmb jàng fi ku yaatu na ku ci nekk mën nga bàyyi sa waar ndax bu ñu demee ba am fitu tëgg làmb dañ ñuy gunge dañ ñoo dooleel xam nga maa ngi koy wax démb ci benn télé sax gars yi di wax maa leen bu ma ko tëggee woon Dakar mbëri maa leen ëpp supporter te yow loolu xam nga ci dara lu confirmé la bu ma ko tëggee woon Dakar mbëri ku si jaay 2 blocs man mën naa jaay 5 blocs kon mbëri côté boobu maa ngi ko wax di leen sant nag di leen gërëm ku ci mel ni Gora Sock ak Baye Mandione Dame Sène Ziza wuli parisien bépp mbër bu ma tëggoon maa ngi lay sant di la gërëm ndax wax dëgg yàlla sonaluñ ma si dara taxawu nañ ma ci côté bi yëpp bëreel nañ ma ci fulla bëreel ma ci fayda ñi ci am ndam yàlla leen ko may yàlla leen ndam li jig ñi si ñàkk tamit de mérité wuñ ku ci mel ni Baye Mandione Ziza wuli xam nga daanu na sax mel ni moo daan kon loolu tamit ak sant la maa ngi leen di ñaanal bu ñu amaatee combat yàlla defal leen lu kawe seen njort. aywa ñëwal ma ci combat Eumeu Sène Boy Niang Eumeu Sène Bombardier. Eumeu Sène Boy Niang nga bëgg a tëgg quoi. ñun 100% Pikine nga ay Eumeu Sène Boy Niang bàyyi see ngay def. waaw Eumeu Sène Bombardier boo ma ci laajee nag Lamine tey nga ma bàyyi rek mën na tër wax sama lamb. non loolu du mën a ñàkk. amateur mag nga. waaw comme gars yi ñoo koy laaj moom xam nga soppeek am di jàmm yi ñuy suivre Lutte TV mën nañ leen ci xam nga wax sunu xalaat rek. wax ci lu tuuti te néew techniquement laa laaj combat boobu noo ko gisee. Eumeu Sène Bombardier techniquement Lamine man nag sama xam-xam bëriwul de damaa tuuti xam-xam de. damay fàttali sax ni gars yi coach ni Jamaïcain coach la. entraîneur la am na diplôme am. waaw am naa diplôme la waaye duma entraîneur tamit. waaw Eumeu Sène Bombardier combat bu doy waar la. instant yi nag xam nga ñëpp a ngi ciy wax di ci commentaire ñun en tant que ndaw gis nañ ne combat boo xam ne la combat bu métti lay doon lu tax muy métti Bombardier moo yor titre roi des arènes
dafa bëreeg Modou Lo bëreeg Balla Gaye am si ñoom ñaar ñam ndam Eumeu Sène bëreeg Balla Gaye bëreeg Modou Lo daan kii 2 fois kii daan ko Bombardier léegi guddi yi loo wax mu ne ku taxaw sama kanam maa la man comme daan naa Modou Lo daan Balla Gaye Eumeu Sène waruma mën a téye Bombardier nag bu indee loolu ci làmb ji day difficile ci côté am day métti ci moom waaw tout le temps dama koy wax dama naan la combat bii li Eumeu Sène bëgg moo gën a yomb li Bombardier bëgg Bombardier li mu bëgg moo gën a jafe li Eumeu Sène bëgg. lan la Eumeu Sène bëgg. Eumeu Sène li mu bëgg mooy daan Bombardier nekk roi des arènes loolu la Eumeu Sène bëgg looloo tax mu jël combat bi. ci bëre bi lan la Eumeu Sène bëgg. ci bëre bi li mu bëgg laa la wax ma dama ne la boo gisee ma ne lu Bombardier bëgg moo gën a jafe li Eumeu Sène bëgg moom laa la bëgg a tojal dama ne Eumeu Sène li mu bëgg mooy jël Bombardier daan ko nekk roi des arènes Bombardier li mu bëgg dafa jafe lu tax mu jafe mooy lamb bi muy lamb ba tey mbër ñëw fekk fi benn génération daan ñëpp lu jafe la boo si daanee benn ñaar ñetteel bi doo ko daan kon Bombardier li mu bëgg yombul ci lu lamb wax nag laa lay wax yombul de bëriwul mbër yu ko fi def Eumeu Sène gis nga bi mu ñëwee di ko fi def daan Balla Gaye daan Lac de Guiers bi mu ñëwee ci Modou Lo gis nga nu mu demee moo tax lamb fi nga yaakaar ne fa lay gën a nooyee mooy gën a métti bot ñu ñëw ci combat bi ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk dafa am loola ci avantage am lu la ci arrangé am loo xam ne arrangé wu la ci combat bi Bombardier gauche la Eumeu Sène droitier la Eumeu Sène dafa am lu mu gën a bëgg damay gis Bombardier di bëre loolu waaw muy pied gauche buy dox ci kawam. Bombardier day dox ci kawam. waaw Eumeu Sène damay gis mu koy réussir trop. pied gauche yi dox ci kawam yëpp da koy réussir comprendre nga. moo tax te Bombardier faar bi soufflé mu dox sa kaw waaye nag Bombardier léegi dox bi muy dox sa kaw dafa changé ak bu njëkk day ñëw ferme gardam wàcc ut si la bu Eumeu Sène nangoo combat bi ñu bëree ko ci noonu warul métti ci Eumeu Sène man loolu laay wax Eumeu Sène bu nangoo combat bi ñu bëree ko ci Bombardier ñëw dox ci kawam du métti ci Eumeu Sène ndax Eumeu Sène loolu fooram la waaw te bu may bëriloo Eumeu Sène dama koy bëriloo ci làng. waaw ndax Eumeu Sène am na benn avantage ci combat bi muy Eumeu Sène gauche droite am laaw yi muy dóor pour mbër moytu ko yombul surtout ko mel ni Bombardier fu mu dóoree laaw gauche droite day dal Bombardier. Bombardier mënul esquive laaw Eumeu Sène mënu ko esquive. ndax dafa diis benn. comme li ñuy wax luur bu xasee dem jeng lu ko feree ne yombul kon Eumeu Sène c'est sûr ne fu mu dóoree Bombardier ku yi day dal Eumeu Sène nag gis naa ko xaw na jël masse ci combat bi comprendre nga bu fekkee masse bi mu am liggéey na ko ba oyof moom yaramam lu mu bëgg a def ko pour mu am dara ci Bombardier warul jafe waaye nag làmb ju métti lay doon bu bëggee ñëw tamit bëgg a ñëw bëree xadar damay am lii force wala lii laa bëgg force làmb ji mun na jeexee ci arrêt médecin waaw. Eumeu Sène boo ko andi woon est-ce que dañ ko xeexloo ak Bombardier. bu ma ko indi woon dinaa ko xeexloo waaye du nekk xeex bu mu gëm du nekk xeex buy sax Eumeu Sène dinaa ko xeexloo waaye du nekk xeex boo xam ne xeex bu sax la. waaw dinaa ko xeexloo 3 fois. Bombardier comme dox ci kaw Eumeu Sène arrangé woo ko moom lan la war a def kon. Bombardier li mu war a def li gën a yomb ci combat bii mooy mu ne bëre naa ak Modou Lo daan naa Balla Gaye Eumeu Sène laa war a bëreek moo ñëw moo soxla li ma bëgg li ma yore moo ko soxla damay taxaw xaar ko mooy li yomb ci moom waaye Bombardier bu indee ci làmb ji ne maa daan am Modou Lo maa daan Balla Gaye damay ñëw massacrer Eumeu Sène dina am lu ko métti ndax Eumeu Sène fenn rek bu fa xoolee combat bi warul jafe bu tegee combat Modou Lo Bombardier Balla Gaye Bombardier mu xool Balla Gaye Bombardier ak Modou Lo Bombardier seeni faay Eumeu Sène liggéey ci combat bu war a yomb la ci Eumeu Sène waaw waaye Eumeu Sène tamit bu bëggee wax ne ñee dañoo juum wala ñee maa leen gën a capable bëgg a ñëw teg sañ-sañ làmb ji day métti ci moom kon combat bi war na mën a yomb ci Eumeu Sène war na mën a yomb ci Eumeu Sène waaye nag war na mën na métti tamit ci moom bu méttee ci moom moo ko méttil bu yombee ci moom moo ko yombal. doole est-ce que mën naa feeñ ci combat boobu. waaw doole mun na ci feeñ doole fi mu ciy feeñee mooy Eumeu Sène man du ma ko songaloo songu suuf bu songee songu suuf doole mun na ci feeñ ndax Bombardier ñëpp xam nañ ne. dafa diis waaw dafa diis te bu la mbaaree mun na yàq sa làmb lu bëri même boo ciy génn mun nga ci génneeg éeréel mbaar bi mu lay mbaar rek ngay jéem a bañ a nangu mun nga ci am defet kon man du ma ko songaloo suuf bu ñu balantee ci kaw fooru Eumeu Sène la ndax Eumeu Sène foofu am na fa 1000 sens
même buy plaqué Bombardier plaqué bu mu gëmul sax sansam lay doon. ma dégg gars yi ne bu ñu bëree ci kaw ba Eumeu Sène amul sens Bombardier moo ëpp sens. non loolu man mënu ma ko nangu quoi. bëre ci kaw bi waxuma ñu xeex ci kaw de bëre ci kaw bi Eumeu Sène da ci am sens ndax Eumeu Sène ñëpp xam nañ ne naax fooram la. te Bombardier poids lourd boo xam ne fu ko Eumeu Sène naaxee mun na ko yéeg bu ko caxabalee bu ko naaxee jege ko bu ko caxabalee mun na am dara bu ko teqee tuur ko bu ñu àndee Eumeu Sène ni ma leen gisee moo gën a oyof Bombardier mun na jóg bàyyi ko fa. waaw suuf gi moom li mu fa mën a def pour am ndam mooy dugg ba tàccu ko génnaat mes di ma rappel. nu dugg ba tàccu. non boo déggee ma ne dugg ba tàccu mooy dugg ba laal tànk yi daw génn mun na bëri loolu pour am dara waaye bu songee des fa du baax ci moom quoi. jàpp tànk bu dij mën na fa am combat. non jàpp tànk bij mën na ci am waaye doon première song. door mu daanu nag. door mu daanu mun na ci am. waaw door mu daanu moom mun na ci am waaye bu ñu xeex bu door bu daanu war a am avantage su Bombardier la quoi. am na favori combat door mu daanu par accident la ci làmb. favori am na ci. combat bi waaw am na favori. kon na favori. waaw bu ñu ko tegee ci xel Bombardier mooy favori waaw ci li ñu ñi gis Bombardier mooy favori ndax tey par exemple mooy yor titre roi des arènes. moo fi daan ñi nga xam ne nii tegle leen ci làmb yombul. comprendre nga waaye bu ñu ko tegee ci beneen côté. Eumeu Sène tamit mën na nekk favori ci làmb ci waaw. ci ban côté lañ koy teg Eumeu Sène nekk favori. ban côté lañ koy teg muy Eumeu Sène di nekk favori mooy Eumeu Sène bëgg na bés bi Eumeu Sène bëgg na làmb ci te Eumeu Sène ci cadre bëre bu sew mooy favori ci combat bi buñ ko tegee ci bëre bu sew nii rek Eumeu Sène mooy favori ndax moo ëpp Bombardier bëre bu sew. comprendre nga te Eumeu Sène dafa am lu mu foor fu ñu bëree Eumeu Sène jàpp ngem bu Bombardier lu waa yor mën nga teg ci Eumeu Sène. waaw. kon jàppante bi daal Eumeu Sène la gën a. waaw jàpp ngemb. Eumeu Sène la gën a arrangé bu ñu jàppantee ngemb Eumeu Sène la gën a arrangé. waaw li ma koy ragal rek mooy bëree benn bi ci kaw quoi. loolu moom ragal naa ko moom daal dinaa bëreeg Bombardier xam ne kii Modou Lo mi mu daan ak Balla Gaye mi mu daan ñoom ngay xool li ñu manqué nga indi ko. exploité ko dem ñibbi xam ne yow li nga bëgg moo gën a jafe. li Bombardier bëgg Bombardier lu ma bëgg yombul ci làmb lu métti laa la même buy daan Eumeu Sène di nga gis làmb ju métti. aywa dernier mot bi lan la. dernier mot bi mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu ñi nga xam dañ ñu doon jàppale ndax bu ñu demee ba réussir bis bu mel noonu dafa am ñuy jàppale Lamine yaa ngi woon Ndar li gën a garaaw lañ fa def mooy Ndar boo xoolee 10 ans yi ñu génn événement bu toll noonu mosu fa am. kon ñun en tant que jeune bu ñu demee dafa événement bu mel noonu réussir ko am na ñu nekk seen gannaaw di ñu jàppale di si jiital nag kenn di sunu papa Père Ba dañ koy ñaanal ndax ñaan rek lañ ko mën a defal mënuñ ko defal leneen lu di ko ñaanala ñaanal ko ñaanal njabootam yàlla sàmm ko sàmm leen lu mu bëgg ci àddunaam yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed di nuyu waa këram waa njabootam yëpp di nuyu nag Modou Lo mention spéciale lañ koy defal ndax dafa jógee fii ñëw fekk si ñu Ndar Papa Sow maa ngi koy sant di ko nuyu di nuyu soxnaama di nuyu Yékini Junior Laay Pythagore Ibou Laay seen mafia bi yëpp maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp ñëwoon nañ teewa ak seen gars yi nga xam dañ leen di jàppale ñoom Youssou ñoom André ñoom maam Biram Baye Omar Niass maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu Xaadim bu Balla tamit di nuyu waa Gambie yëpp ndax Gambie dañ fa am ay soppe tey boo demee ba marché Serekunda xam nga dafa am ñoo xam ne ñu ngi ñu fay béggee ñu ngi leen di sant bu baax di leen ziar ndax suñu yaay Gambie na ñun suñu genn wàll Gambie la tey dama lay wax ne bu ñu doon xool promoteur bi dox si diggante Sénégal ak Gambie jam lay nekk kon ñoom tamit nañu xaar xam ne fa seen nañ leen yóbbul ay journée yu baax di nuyu Pape Diouf nag mi nga xam ne tey moo fa toogal waa Xarañ famille maa ngi koy ziar bu baax di nuyu Balla famille di nuyu fans club Ama Baldé fans club Boy Niang ndax ñoom ñëpp suñu nit lañ tey bu ma demee Gambie ñoom ñëpp maa ngi ñoom xam nga benn la ñuy nekk maa ngi leen sant baax a baax dee ni nuyu Lamine di nuyu suñu benn jigéen Khadijatou Sow borom White House maa ko xam waaw borom Suisse borom White House résidence maa ngi koy nuyu bu baax a baax White House boobu nag damaa bëgg mu invité ma fa une semaine. non bu ñëwee dañuy dem Gambie White House moom mu ngi foofu pour waa Lutte TV la bu ñu demee Gambie fa ngeen nekk seen lépp incha allah rabi moo ko gérer maa ngi koy sant bu baax a baax